liggéey boobu mooy di taaral aka liggéey ci mbindum sëriñ bi yënguñu ci loolu waaye ñu boole sax mbatiitu sëriñ bi mbatit mooy culture boobu mooy ca la ñuy solak la ñuy ràngoo la ñu takk lépp a ngi ci biir mu mel ne tey jii ci Touba Thiès ñu ngi ci barab boo xam ne Asna Khadim lawandab liggéeyam ak di yaatal yi ak jéegum ba yegg si ci ñu ñaan tàmbali gi barke lool te jëm fu sori te kat ba kawee jot ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi ci njiitul Serigne Fallou Gueye li nu sàkk woon ci nun nag ci jotaay bii mooy lan moo tax ñu war a fonk xasida yi loolu dama ko jël ci forme laaj mu mel ne rek ni tey dikk ne la lu tax ñu war a fonk xasida yi laaj la boo xam ne mën nañoo dajale téeméeri murit laaj leen ko ñu tontu ko te kenn ci ñoom du bokk ak sa morom tontu mën ngaa dajale téeméeri murit ne leen lan moo tax ñu war a fonk xasida yi kii wax la dara kii wax la dara kii wax la dara bañ mat te duñ bokk luñ wax loolu dafay tegtale dayo xasida yi ak ni njariñ li toll loolu day tegtale ndax ku ci ne mën naa wax ne war nañ koo fonk ngir nangam ci ne war nañ koo fonk ngir nangam man nag ci loolu bi ma koy jéem a tontu dama jukki rek juróom-ñaari poñ yoo xam ne dina làmboo lu baree bari ci lu ñu war a xam ak lu ñu war a wax te jàpp naa ne it dana làmboo luñ mën a yóbbaloo xasida yi bokk ne wala moom rek sax laay wax xanaa mooy loo xam ne mën nga cee wax fii ba suba te doo nettali jenn wax ju am ak càll la maanaam ñoo bëgg wax mooy xasida rek ci nga mën a waxtaan te doo ne mas naa dégg ci diw wala diw nee na wala nangam nee na saa su ne source bi ngay jëfandikoo ngir layal li ngay wax ci xasida source bu jege lay doon mooy waxi Sëñ Tuubaa lay doon maanaam delluwaay bi ngay soxla pour wax ci xasida dafay nekkaat waxi Sëñ Tuubaa te waxi Sëñ Tuubaa mooy delluwaay bi gën a jege ci boo doon wax ci njariñal xasida wala ngay wax solo si nekk ci xasida moom borom moo ko kañal boppam moo waxal boppam ne sama xasida yi am na lii yàlla def na ci lii wala nangam nangam man ngay ci wax fii ba suba te doo ne mas na dégg suñ diw nee ne wala am na mag mu mos a nettali ci xasida ne donte ñu yépp ci nettali yu wér la ñuy jëfandikoo waaye damaa bëgg a wax rek xasida ni ko Sëñ Tuubaa waajale boppam ba liñ ci war a xam lépp ak ni ñu ko war a jariñoo moom waxal ko boppam ci biir moo tax ci biir tontu yi ma indi lépp dama ko delloo ci bayi ci Sëñ Tuubaa lépp dama ko delloo ci waxi Sëñ Tuubaa bu ma ne lu tax ñu war a fonk xasida yi baat bi ci njëkk mooy tontu li ma ci njëkk a def mooy ndax nañ leen fonk ci xasida yi ndax ci Sëñ Tuubaa la jóge mu mel ni foofu bi wax jooju ñëwee ci sama xel rek laa ne fi mu ne baat boobu dëgg na sëkk ci ab murit war ngaa fonk nangam ndax ci Sëñ Tuubaa la jóge ndax sëriñ bi Sëñ Tuubaa lépp lu jóge ci moom ab murit waru koo yemaleeg lenn da ko war a jàppat da ko war a jàpp boo xam ne du ci am xalaat da ko war a jàpp boo xam ne du ci am xalaat li ma bëgg a wax foofu mooy Sëñ Tuubaa lu xas ba jóge ci moom soxlaatu murit bi moom soxlaatu ñu koy wax njariñal loola
wala solo sax wala baaxaay ba moom murit bu soxlaatu bu ne ci Sëñ Tuubaa la jóge moom soxlaatu leeral yooyu kon loolu benn la ci lu war a tax ñu jàpp ndax daa wax ne lillahi ma katabtuhu min jaysasi wali rasulihi li xatmi jaksasi nee ne li ma bind mu tàmbale ci ama jaysasi 1313 ba 1323 ca gànnaar nee na loolu dafa jëm ci yàlla rek ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu da ko féetale yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni nag dem na ba yàgg moom sëriñ bi mu bindaat mu dolli ci mbindam lool léegi waa lislaam di ñoom seen njariñ ak li ñu war a barkeeloo ci mbindam day duggaale ci biir nga xam ne dafa am déeyaale boo xam ne diggam ak yàlla la ak diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu am déeyaale boo xam ne day jëm ci yàlla jëm ci yonente bi ba noppi ñun ñu di ko jariñoo loolu la wax ci ne minni lillahi wali rasuli wali sawil islaami wal qabuli maanaam mbind moom sëriñ bi nee na mbind jóge na ci man jëm ci yàlla ak ci yonente bi ak ci waa lislaam nga xam ne loolu beneen étape la diggante la boo xam buñ ci taxawoon mën nañ ci yàgg waaye beneen étape la bu tàmbali ci dundam ci xeetu mbindam ci xama dak sasin ba ni mu ñibbee àjjana te wax na ci ne lenn luy nuru fitna wala coono amu ci loolu dañ koy jàppe rek bi Sëñ Tuubaa tollee ci melokaanu jëflanteeg boroomam ci jamaal joo xam ne maanaam ci geneen anamu jëflante koo xam ne sabab na buy bind xasida yi yooyu day def jeexit ci bindi xasida yi day dimbale waale yi jaam bi nga xam ne dafa bëgg jaamu boroomam jaare ko ci xasida yi maanaam li may bëgg a junj foofu daanaka man nga ne mooy xasida yi sant yi maanaam xasida yi cant yi dafa am lu leen sëñ bi beral xasida yi cant yi daa am lu ko sëñ bi définiré ni ko définiré mooy ci yàlla la jëm ak yonent bi ak ci waa lislaam nee na amul luy lore amul fitna amul benn coono wala natt loolu wax na ko ci loolu nag ama dak sa suñ la tàmbali ci 1324 kon tontu li njëkk mooy nañ fonk xasida yi ndax ci Sëñ Tuubaa la jóge ñaareelu tontu bi mooy lu tax ñu war a fonk xasida yi ñu ne sunu borom daa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne ndara ñu jaamu ma loolu leer na ñu ne kon nañ leen fonk xasida yi ndax ak jaamu yàlla la luy delluwaay bii wane ne ak jaamu yàlla la ñu dem ci waxi borom mu ne waj'al xuruufi kullaha ibaada yaa man lahu al-ibaadu wal ibaada yàlla na nga def sama araf yi lépp léppam di ak jaamu yàlla maanaam alif gaag baagaag lu mu ci mën a doon liñ composé baat bi ba baat bi jeex nga door a jëlaat ay baat composé ko mu door laa jox aw bayit nga jëlaat ay bayit composé ko mu door laa jox ak xasida maanaam la ko dalee ca araf wa ba la mu njëkk rëdd rek maanaam loolu la tudd xuruf yi ne sunu war na nga def sama araf bi lépp muy ak jaamu yàlla mu dellu waxaat ne alal lasi lahu qilaami wa midaat muddata awaamin bi xattin di sadaat xibaadatan làkk wa xidmatan lahu li wa ci mën a ala wara fadd lahu mu julli ci yonante bi ne kooku mooy ka nga xam ne moom sama daa ak sama xalima ci diiru ay at yoo xam ne damay bind wayu jub di ko jëme ci moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel na ñu ne ko luy sababu bind wayu jub yooyu mu ne xibaadatan làkk muy wax borom ne ko xibaadatan làkk ngir jaamoo la ko waaye wax xidmatan lahu ak liggéeyal ko ci li wajhi man ala wara faddalahu ngir yàlla rek moom mi nga xam ne moo ko gënal moo ko yëkkati ci kaw mbindeef yëpp moom sallallahu alayhi wa sallam loolu di firndeel ne xasida yi ak jaamu yàlla la mu del wax ne wajjal salaati wa salaami xayra ibadatan lakkatu safi mayra yëmatul ci doonu jaamu yàlla waaye jaamu yàlla di gën la boole ci xayra ibada
wajal salaati wa salaami xayra ibadatin laka tusafi mayra mu del wax ne zintu li rabbi mahal maaxi sinin ibadatan sawabuha mahal amin peese naa way naa man dexe naa ngir sama borom ak yonente bi ànd ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay at ñu ne ko li nga doon mandaxe li nga doon peese maanaam li nga doon bind lu mu doon mu ne xanaa jaamu yàlla goo xam ne nii yool ba ma ca jëlee moo ma faral aw métit moo ma faral njàqare moo ma faral lépp lu ma neexul loolu liñ ciy déggee mooy buñ ne xasida ak jaamu yàlla la déglu leen ci alquran yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha ñëw na ci alquran ay yoon suñu borom di ñu digal suñu tuub wastaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara suñu borom mi ngi digle ak jéggalu ñaar yooyu ma wax yëpp mooy jéggalu ak tuub dafa fees dell ci biir xasida yi beneen bi mooy boo ñëwee ci wàllu ñaan boo doon jàng sindi di wala toxfat wala matlul fawzayni li ngay ñaan ci xeetu ñaan kenn mënu laa wax nu mu toll te ñaan yooyu suñu borom moo digle ne nañ may ñaan ud'uuni astajib lakum bu del wax ne ama yujibul mutarra idaa daa ndax du yàlla moom mooy wuyu nit ki saa bu loroo boo ko ñaanee yàlla wuyu ko boo jógee ci wàllu ñaan nga ñëw ci sant nga am suñu borom day wax ne la in shakartum la azidannakum daa giñ ne buñ ko dee sant dina ni dolli mu deel wax washkuruni wala takfuruni dee leen ma sant te bu leen weddi njekk dem ba naan wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis xéewal yi la sa borom defal dee ko waxtaani ci barab yu bari yoo xam ne su borom da ciy wax ak ci cant bay tagg sax ay jaam yoo xam ne nii ak cant la leen tagge cant boobu dafa fees dell ci biir xasida yi boo ñëwee ci salaatu ala nabi sunu borom subhanahu wa taala moom moo wax ne moo ki malaayikaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal jullit ñi ñuy julli ci moom tey sëlmal ci moom nga ñëw ci wàllu tagg sunu borom moo taggal boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azim li ma jubloo indi foofu rek mooy xasida yi dafa composé jaamu yàlla yoo xam ne yëpp yu sunu borom digli la yoo xam ne mën nañ koo layal ci ay aaya layal ko ci ay hadis sunu borom digli ko Sëñ Tuubaa boole jaamu yàlla yooyu yëpp too fii xeelu ñu ko ci xasida yi defal ñu ko ci xasida yi bu may accès ci li mu làmboo ci jaamu yàlla dana gën a leer loolu moo nekkoon ñaareel bi kon jàng xasida lan moo tax ñu war a fonk xasida dañ naan ak jaamu yàlla la ñetteel bi ci tontu loolu lu tax ñu war a fonk xasida yi ma ne dafa kawe mboolem jëf yu baax yi dafa kawe mboolem jëf yu baax yi ñu dellu ci waxi Sëñ Tuubaa mu ne waccal kitaabati ya fawqa nafli fatihatan lil xayri kulla qufli suñu borom na nga def sama mbind mu kawee naafile yi tey ubbi buntu yiw yi bépp buntu yiw bu tëjee rek na ko xasida di ubbi na ko sama mbind ubbi naafile googu du naafile gii ñu xam maanaam julli tisbaar teg ci ñeenti rakka wala ju guddi jot ngay def salaat tarawih naf la fii naafile fii ci bayit wi day tekki jëpp jëf du ñu farata jëpp jëf joo xam ne du waajibaat nga xam ne suñu borom da ko waral ci jaam bi bëgg jëf-jëf ju baax ngir sàkku tiyaaba Sëñ Tuubaa wax ne jëf ju baax bu jaam bi di jëfandikoo ngir sàkku ci tiyaaba sama bind ko gën a kawe loolu mooy wax waaye mu firndeelaat wax jooju ci beneen bayit wajal xuruufi fawqa kulli amali saluha loolu am solo yaa man li yaquud amali maanaam defal samay araf mu kawe jëpp jëf ju baax maanaam jëf ju xam nga jëf bu ko nit jëfee ba noppi dina jaar ci juróom-ñaari asamaan su ne am na malaaka bu fa nekk di vérifier benn affaire rek ci jëf ji
bu fekkee moom gis na ne li muy vérifier mi ngi ci jëf ji da koy résulté jëf ji delluwaat ci borom. am na koo xam ne malaaka moo xam ne bu ñu ko indilee jëf danaa ndax borom jëf jii toppkatu kaala maanaam ab jëwkat bu gisee ne kooku moom la danaa delloo leen ko jëfam. léeg-léeg benn malaaka jàll ci beneen asamaan am malaaka moo xam ne day xool jëf ji ndax iñaan amu ci ndax ki jëf-jëf ji du ko iñaan bu dee moom la mu delloo ko ndax ku ñàkk yërmande bu dee moom mu delloo ko ndax kuy naw jëf ji la bu dee moom mu delloo ko ndax ku seddut la bu dee mooma bu dee seddut mu delloo ko noonu lañ koy nattee maanaam defe na lool ci ab jaam bu mën a doon ci ñun nga jëf-jëf ju baax ba noppi mu jàll ci exercice yooyu juróom-ñaari asamaan yi bañ ne léegi dóor nañ ci tamponné validé nañ sa jëf. moo tax ñu bari bu ñu lay jàngal l'islam ku def nangam sa jëf wér na lañ lay wax waaye ku def nangam ñu nangu sa jëf daanaka doo ko dégg ndax loolu daa yomb. Sëñ Tuubaa nag buy wax moom buy wax ci mbindam naan kawe na nangam du yam ci jëf jooju ci jëf ji rek waaye jëf bi ñu nangu ba noppi maanaam jëf ju jaar ci barab yooyu ba yàlla nangu ko ba noppi ba mu mel na mu war a mel bañ validé ko maanaam jëf yu mel noonu lay wax ne maanaam sama mbind ko kawe. sëriñ bi benn baat bu mu mën a doon ci ab mbindam baat boobu dafa am sens bu muy joxe maanaam du jekk du mu jekkul arab ak diwul ay daanele way rek mooy tax moom muy ab bu baat en tout cas na doon baatu arab boo xam ne nii waa arut duñ ko mën a jam waa luxa duñ ko mën a jam keneen ak keneen du ko mën a jam moom du xewut noonu baatam mu nekk dafa am max naa bu muy tegtal. boo gisee mu andi fii moom daf kële war a wax kële xam ne ba pare ne saluha jëf mën naa mel mu nekk jëf mën naa rëy loolu ki ko jëf nii ñun ñi jàkkaarloog moom ñu gis ne kii bi ngi jëf ju rëy fekk jëf jooja du jëf ju baax yàlla soxlawu ko ndax yàlla yër na ko xolam ba xam ne kii ngis tal tax muy jëf soxlawul jëf jooju waaye nag jëf ja nga xam ne mooy jëf ci gën mooy jëf ji yàlla yër xol jaam bi xam ne lépp tàmbali ko ba ca jeexantal bi jëmmam doo ko tax loolu mooy jëf ju baax léegi nag jëf ju mel noona la sëriñ bi wax ne mbindam mi moo ko gën léeg-léeg dinaa dégg ci nit mu wax ne dayoo bi ñuy jox ci xaside yi naan sama xaside yi moo gën a kawe lii moo gën a kawe laa loolu jëmmi xaside yi la waaye jotewut ak ki koy jàng loolu ñàkk xam la jàng gee tax ñuy wax jàng gi la bu doon jàng gi lu ban njëriñ li ñu amal maanaam dayoo bi xaside gi am sëñ bi ne kaw xaside kii moo kawe nanga wala samay araf moo kawe nangam loolu mi ngi mel loolu ñuy wax julli ni mu baaxee bu ñuy wax julli ni mu baaxee kii jullee tax bu ñu wax màggu julli kii jullee tax xasida yi bu sëñ bi di wax ne mën naa def lii wala mën naa def laa maanaam bëgg ñu jàng koo tax léeg-léeg sax nga dégg nit naan fi mu ne coow li muy bari gisuñu fenn fu sëñ bi joxe ndigal ci xasida yi loolu yi ñum te lu rëy rëy la wax ay jàngkat ñu koy def ñum te lu rëy rëy la wax ay jàngkat ñu koy def l'islam dafa bëri façon ndigal maanaam ndigal dafa bëri lu ko ni muy amee ci l'islam dafa ak bëri nu ñuy joxee ndigal ci l'islam bokk na ci ñuy joxee ndigal ci l'islam wax ni sopp nañ nangam loolu ci anamum ndigal la ñëwee wala ñu ne xemmeem loo nañ nangam boo dee nga leen sëñ bi war a xabu fi sardi sahri rajab wala yooyu xeet baat yooyu dafay joxoon nit ki ndigal luñ koy jox waaye bu ñu wax baat bi du ñu indi baatu ndigal yow mi nga xam ne baatu ndigal képp ngay seet nag boobaa da ngay jàpp ne lii ndigal amu ci waaye xemmeem loo Sëñ Tuubaa muy xemmeem loo ay taalib ay xasidaam loolu dafa gën a moo gën a kawe ndigal. maanaam Sëñ Tuubaa boo waxee ne waxal li man yaqra'uhu sa'adata daarayni maanaam loolu moo gën a kawe moo joxe ndigal mu ne ku jàng xasida gi yàlla na nga ko defal sa'adatu daarayni loolu moo gën a kawe muy soññee naan na jàng xasida gi ma dolli ci ba tey li ma wax ne xasida yi dafa kawe mboolem jëf yu baax yi sëriñ bi daa wax ne wajal bihi nasmiya fawqa sawmi wa ghayrihi mi maaniati lawmi ba tey li ma leen waxoon ne leen baat bu ne bu sëriñ bi day jëfandikoo
dafa am sens bu tax mu jëfandikoo lan moo tax fii sëñ bi tudd as-sawm. sama mbind samay way yàlla def ko mu gën a kawe ak koor ak lu dul koor sax ci mboolem yi mën a fegal nit ki ak yeddeel lu fu mat a taxawal noonu. gis nga li ci indi sawm gi moo ci indi maanaatu lawm, maanaam li ci indi koor moo ci indi fekku yeddeel gi mu ciy wax. nañ dellu ci xadis ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ci xadis bu muy wax ne yéen waxambaane yi ku ci mën a denc na denc ku ko ci mënut dénk naa ko koor ndax mooy doon kaaraangeem ki koy musal ci mooy yàlla. sëñ Tuubaa nag koor boobu nga xam ne kaaraange la ci jaam boobu nga xam ne mën a gudd a jël soxna ñu bëgg muy jëfandikoo lu tax mu téye boppam kaaraange boobu koor gi di def ni mbindum sëriñ bi di def ci nit ki téye boppam da ko raw moo tax mu jëfandikoo koor. waaye am na yeneen yu nit di jëfandikoo yoo xam ne yooyu it mën na koo aar ba du jëm ci mooy yàlla. yeneen yooyu it la wax ne yeneen yooya mooy wa ghayrihi yeneen yooya it la sëñ bi wax ne maanaam wayam bi mbind mi moo ko gën a kawe. loolu di lu mën a bàyyi xel kawe gi mu kawee mbooleem jaamu yàlla yi. kon loolu benn la ci tontu yiñ tontu ngir nit ki fonk xasida yi ak bàyyi ko xel. ñeenteelu tontu bi lu tax ñu war a fonk xasida yi mooy nit ku nekk bëgg ngaa defaru ba doon jaam bi nga xam ne melokaan bi nga yor suñu borom gërëm na ko. xasida yi fees jàll ak tarbiya guy tax ñu yor melokaan yooyu. boo demee ci Jaalibatul Maraaxib dafay wax ne wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalian li wajhi rabbi. foofu bayt bu mat a taxaw la mooy jaam boo xam ne yàllaa ko yar loolu ci xasida la. jàng boo xam ne yàllaa lay yar ci xasida la. waaye fii baat bi ci bayit wi sëriñ bi waxul kuy jàng xasida li mu wax mooy kuy ubbi xasida yi di ko yër léeg-léeg nga yër ci bayit tëjaat te yàlla tax. al mutalaa ak al qiraa du benn. ubbi xasida tàmbale ci bopp bi ba ca cat la wala jàng ci bayit yu bari bàyyi daa bokkut ak mutalaa. al mutalaa mooy nga ubbi téere bi di yërantu bu la neex nga yër xëj wi dem ba yàgg dem tëbaat ay xëj yu bari yër waneen nga xam ne mën ngaa bañ a jàng xasida mu jeex sax maanaam képp ku koy yër rek. waaye nag li wajhi rabbi loolu la am solo foofu day dellusi ci li ma wax ne baatub Sëñ Tuubaa bu ne baat bu mu bind ci bayitam baat dafa am sens bu muy tegtale. waaye léegi bu ñu ne mutaalaa am koo xam day mutaalaa mbindum sëriñ bi ngir bëgg koo critiquer wala bëgg koo dajji nag ndax kooku day dugg ci biir li wajhi rabbi maanaam ki ñëw di ko def ngir jaamoo ko yàlla kii mutaalaa ngir jaamoo ko yàlla kooku la wax ne suñu borom nag ma ko yaram. mu indiwaat jeneen wax jukkaay ci nit xasida di tarbiya mu ne kitaabati qaimatun maqaama cheikhi muraqin yahabul maqaama mu ne sama mbind dafa taxawaayu sëriñu tarqiya boo xam ne dafay dalay tarxee ba di la ma yaay maqaam. sayxu taalim am na sayxu tarbiya am na waaye sayxu tarqiya moo ci gën a kawe ndax sayxu tarbiya day doon kuy wax ak yow di la jubbanti di la jox ndigal boo defal la bon mu tere la ko waaye sayxu tarqiya mooy koo xam ne moo lay defar te du wax ak yow benn baat. sayxu tarqiya mooy koo xam ne da ngay taxaw moom maanaam mën ngaa jugee Dakar ñëw Thiès dajeeg moom ci jotaay bi xool ko defaru loolu mooy dara jey sayxu tarqiya. boo waxee ak moom mu jekki say aal
nga yor yeneen xaal jaxasoo moom mu yokku lay leer ba nga nekk ci gës bu maanaam say xotarxee mooy koo xam ne day fekk fii taalibe bi jàkkaarloo moom benn jàkkaarloo rek def ko li ñuy wax gës bu maanaam mel ne ku sànni taalibe bi ci beneen pay taalibe bi nekk ci beneen yëg-yëg nekk ci beneen xaal loolu mooy tolluwaayu say xotarxee boobu nag nga xam ne léegi moom mën na laa mën a lekk sa borom ba sa ruu am contact direct ak sa borom nga xam mën na laa may loolu ba pare boo defaroo ba noppi mu duyal la sa ndab ba nga fees dell ak ay maqaama maanaam sayxu tarxiya bu toll ci niveau boobu la Sëñ Tuubaa wax ne mbindam dafay taxawaayu sayxu tarxiya boobu da mooy yahabul maqaama kon sayxu tarxiya nit mën na caa toll tarxiya nit te du ko may sax ay maqaama waaye sayxu tarxiya buy may ay maqaama ku mel noonu la sëñ wax ne mbindam dafay taxawaay boobu mu baamuwaat loolu mooy kitaabati faqat suyuqa tarbiya wa kull xayrin wa suyuqa tarbiya foofu dafa dugal ñaari sëriñ yëpp ndax sëriñu tarbiya dafay am ab taalibe fu mu toll foo xam ne tarbiya lay gën a yittewoo ci tarbiya maanaam ay niveau la kii door a jóg kooku ashaykhul murabbi bu defar ay jikkoom génn ci moom ay rëy génn ci moom keñaan génn ci moom ujbu mooy naw jëf mboolem razaili caay-caay yi sëriñ bi di wax ci masaalik yëpp mu dindi ko ci moom def ci moom ak njub ak sax ci topp sunna doon ku baax loolu ab étape lay doon ci jaam bi waaye jaam bi nag fa muy tàmbalee dund baatin dëgg nag di dund ay yëg-yëg ci boppam loolu takkook sayxu tarxiya bi moo koy may kon ñaari xeetu sëriñ yi yëpp sëriñ bi dafay wax ne mbind bi moo leen gën a kawe maanaam fee dafa waxoon ne na taxawaay bi waaye fii dafa wax ne mbind bi moo leen gën a kawe ñoom ñaari sëriñ yooyu waaye wa kulla xayrin sens bi ñu am ci bayir yi mooy maanaam jëf yu baax yi nga xam ne ñaari sëriñ yooyu moom la ñu jël di ko jëfloo taalibe bi ngir mu defaru jëf yu baax yooyu jàng xasida ko gën loolu mooy wa kulla xayrin mu ñëw ci weneen bayit muy wajal tawaalifiya misla murshidi wa balani sahih wa qalbi arshidi na nga def sama taalif mu mel ne murshid mooy kan mooy koo xam ne mat na sëkk ci mën a jubal nit jëme ko ci boromam yonente yi ay murshid lañ xutbu yi ay murshid lañ xawsu yi ay murshid lañ awliya yi ay murshid lañ maanaam mooy ñi nga xam ne dañuy joxoon yoon wu jub di ca jaarale nit ñi sëñ bi dafa wax ne nag xasida bi na taxawaayu murshid boobu na mel ne murshid boobu waaye li gën a kawe mooy fi mu waxee ne léegi sax na ko yàlla defal mbind bi ñu mel ne mboolem yonente yi wajal kitaabati ka kulle mursali yaaman wahabtali ujra rasuli lan moo tax mbindum sëriñ bi doon luy jubal ak di teg nit ki ci yoon di ko soppi bëy ñuy ko waral yonente yi seen mission ci kaw suuf mooy dindi lay wi nit mënoon a lay ci kanamu borom maanaam ëllëg suñu borom bu wax benn jaam lu teewoon nga jaamu ma mu ne ko parce que gisuma woon mel ni mbindeef mu ñëw ci man xamal ma ne am na borom bu ñu war a jaamu kon ab yónnante dindiw lay yàlla dindiw layam ba nit ku layool yaay la ëllëg moo tax suñu borom yebal yónnante yi yooyu nag bi leen suñu borom yebale seen mission mooy fexe ba nit ñi baax seen mission mooy fexe ba nit ñi jub seen mission mooy fexe ba nit ñi kennal yàlla ak nangu koo jaamu loolu moo nekkoon seen mission boobu ñu yoroon nag xaatimul anbiya sallallahu alayhi wa sallam ci moom la yem ñi ñëwaat ginnaawam ñëpp dañuy doon ay borom xam-xam ak ay wàllu yoo xam ne njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy leeral muy yoonu sunna mooy jaamu yàlla jaamu gu sell ak sàkku ngërëmal yàlla Sëriñ Tuubaa wax na nag yonente yooya min sayidna adama li ko dalee ci sayidna adama alayhi salaam
ba ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen liggéey yooyu ñu doon def ci seeni askan parce que xawmu nation bu nekk dañ leen doon yónnee seenu yónnante wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi wax jooju day firndeel ne yónnante bu nekk ci aw nitam lañ ko daan jabal sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ma arsalnaaka illaa kaaffatan linnaasi moom dañ ko yebal ci mboolem nit ñi mission ba yónnante yi njëkkee yoroon yëpp moom da ko yor léegi nag mbindum Serigne Touba moom it dafa dem ba yor même mission boobu nga xam ne yónnante yi moom la yoroon mooy di jubal nit ñi ak def ci ñoom ak mbaax ndax Serigne Touba ci boppam dafa wuutu yónnante yi ci seen liggéey boobu ci liñ doon tarbiya da leen ca wuutu moom it xasidaam yi wuutu ko ci liggéey boobu Serigne Touba xasidaam yi dem na ba jaamu yàlla gim doon def ak boromam dem na ba xasida yi di ko defal ni mu doon liggéey lay yónnante bi dem na ba xasida yi doon jëmm di ko defal xasaidi taabudu rabbi shakur wa innaha taqdimu abdahu shakur day liggéeyal samay xasaayit dañuy jaamu sama borom dañuy liggéeyal yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye boo gisee bim na wajal kitaabi rek kulla mursali mu daanele ko yaa ma habtali ujura rusuli parce que dem na ba am mbindam di def lañ doon jëf kon kay normalement war naa am seenu pay yow mi nga xam ne yaa ma may seeni yool seeni tiyaaba yi yónnante yi yow mi nga xam ne yaa ma may tiyaaba yi yónnante yi na nga def sama mbind mu mel ne mboolem yónnante yi loolu di lu am solo ci ñeenteelu tontu bi muy xasida war nañ koo fonk ndax ni muy defare ak ni muy tarbiya juróomeelu poñ bi jàpp naa ne mu ma ci gën a neex man juróomeelu tontu bi mooy dama caa wax ne xasida day yokk ak bëgg sëñ Tuubaa mbokk yi bëgg sëñ Tuubaa baat la boo xam ne ñun fu ñu toll ñu ngi koy waxtaane ak di ko tudd lu bari waaye mbir la moo xam ne dafa laaj ay saraa yu yaatoo yaatu te it bëgg sëñ Tuubaa dafa bokk ci daraja yi yàlla di jox ay jaam yi yàlla di jagleel ay jaam bëgg sëñ Tuubaa ndax wax gi mu wax ne ñi ma bëgg ëllëg bis penc seen xar kanam ya day weex tàll loolu mooy wane darajay bëgg sëñ Tuubaa xar kanam yi ñi ma sopp ëllëg day weex tàll na ko alxuraan waxee yawma tabyaddu wujuhun du ma àgg ca la jëles yawma tabyaddu wujuhun ëllëg bis penc am na ñoo xam seen xar kanam day leer weex tàll sëñ Tuubaa nee na ñooña ñi ma bëgg ci la ñu bokk kon loolu benn la ci lu tax ma ne xasida da yokk ak bëgg sëñ Tuubaa mboolem jëf yu baax yi ci lislaam am na ñu koy def te bañ sëñ Tuubaa mboolem jëf yu baax ci lislaam am na ñu koy def te bañ sëñ Tuubaa jëf ju baax yi jàngi xasida rek la nit def te la nit mun di def mu ànd ak bëgg sëñ Tuubaa maanaam xasida kese lañ xam ci lu baax loo xam ne nii képp koy def mën nañoo wax ne da ngaa bëgg sëñ Tuubaa lu dul xasida ci lu baax ku bañ sëñ Tuubaa mën na koo def jàng xasida rek la ku bañ sëñ Tuubaa mënut a def loolu di firndeel xasida rapport bi mu am ak sëñ Tuubaa ak boo ko dee jàng ni mu lay sayee lay ci sëñ bi ak ni mu lay bàyyee ci sëñ bi rawatina lu mel Nuuru Daarayni maanaam damay bañ a dugg ci loolu di débat waaye Nuuru Daarayni moom leer na leen ne xasida la koo xam ne dafay seeyal ab taalibe ci sëñ Tuubaa bu mu jeex tàkk ku ko saxal dootul gis kenn baal leen lu sëñ Tuubaa loolu moom lu wér la kon bëgg sëñ Tuubaa googu ma doon wax dafa am lu ci nekk gis nga yi ngay dégg nii ci xeetu mooy yàlla
ku nekk ci daraje bëgg Sëñ Tuubaa da ca tàbbi mukk am na ñoo xam ne fi ñu toll ci bëgg Sëñ Tuubaa daa mujj mel na lu soppiku sariya ci ñoom. loolu mooy lan am na ñoo xam ne moo yàlla giñ bàyyi ragal bàkkaar taxu leen ko bàyyi waaye ruus Sëñ Tuubaa leen ko tax a bàyyi te ruus gi ñu ruus Sëñ Tuubaa dafa bàyyi ko ci bëgg giñ ko bëgg ñu xam ne luñ nekk Sëñ Tuubaa léegi leen teg bët ñu mujj di dund ihsaan ci seen digg ak Sëñ Tuubaa ihsaan ga sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci hadis ba an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak dafa am taalibe yoo xam ne foofu lañ yegg maanaam man dafa mel ne saa bu ma nee jàkk Sëñ Tuubaa laay gis dafa mel ne lu ma ne jàkk Sëñ Tuubaa laay gis est-ce que mënati naa def lu Sëñ Tuubaa bëggut wala bu ma amul daraja jooju ma am daraja yi fu ma toll Sëñ Tuubaa may gis hadis boobu barki démb am na kilif am na ñu ma ci doon waxal ma ne leen hadis boobu dafa indi ñaari martaba yu ab jaam di nekk martaba jaamu yàlla mel ne ku koy gis moo gën a kawe martaba nga xam ne yàlla nga lay gis martaba jaamu yàlla mel ne ku koy gis dafa gën a kawe moo tax yonent bi ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu maanaam ki nga xam ne amul mënta àgg ci martaba yi moom xanaa war naa mën a àgg ci martaba xam ne yàlla nga koy gis bëgg sëriñ bi nag foofu la yóbbu taalibe yi am na taalibe yoo xam ne Sëñ Tuubaa dañ koo samp ci seen kanam seen njër ci Sëñ Tuubaa la jëm mënuñoo dugg ci lenn lu sëñ bi bëggut ndax gis gi ñu koy gis ci seen kanam am na ñoo xam ne it yëg ne luñ dugg Sëñ Tuubaa ngi leen di gis tax na ñoom it ñuy moytu yu baree bari kon bëgg sëriñ bi foofu la yóbbu taalibe bi ci juróom-benneelu point bi nga xam juróom-ñaar rek la kon léegi mu jax juróom-benneelu tontu bi lan moo tax ñu war a fonk xasida yi ma ne war nañ koo fonk ndax texeg àdduna ak àllaaxira gi ci nekk wahab liman yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarin amin ya rabbal alamin na nga may képp ku ko jàng texe ak barke ak jàmm ci àdduna ak àllaaxira ñett yooyu yëpp saadatu daarayn da koy am barke ci àdduna ak àllaaxira am aafiya ci àdduna ak àllaaxira Sëñ Tuubaa nag buy wax barke bokkut ak barke yi ñu xam diw daa am barke maanaam amee oto am étage am naa ñoo diw daa am barke ci sëriñ bi mooy ku dëkk ci biir aajo ju faju ndax ku dëkk ci biir aajo ju faju koo xam ne ni lépp aajom yëpp rek lu mën a doon ci saa si la ko suñu waroon di fajal texe ci àdduna mooy dund ku dal gu ënt génn fitna te boo faatoo dem àjjana kon loolu la xasida di def muy texe àdduna ak alaaxira mu dellu wax feneen ne wa an yahaba li kulli man a'tana bihi saadatu daarayni maa kifaayati hammayhima ci mafatihul bishri maanaam mafatihul bishri xasida gi la sëñ bi wax ne sunu borom képp ku koy yittewoo na nga ko may saadatu daarayni maanaam yittewoo xasida gi paa nga koy jàng waaye di ko déglu mu xasida gi neex la nga ko déglu di ko wecciku di ko joxe ak di ko toppatoo wane na yow da ngaa yittewoo xasida gi rek mu ne na la sunu borom defal saadatu daarayni waaye it mboolem lii njàqare yi àdduna ak alaaxira it sunu borom fegal la ko mu dellu wax ne wahab liman yaqra'uhu saadatu daarayni ci mawaahibu naafi' na nga may képp ku koy jàng saadatu daarayni boo demee ci jaalibatu maraaxib am ñaan bu sëñ bi ñaan boo xam ne ñaan googu mucc ci am murit yombut dafa wax ne suñu borom képp ku bëgg xasida gi na nga ko jariñ képp ku yittewoo xasida gi na nga ko jariñ képp ku def benn effort ngir xasida gi am na nga ko jariñ
nga xam ne lu ci def rek wan faa biha kulla man ahabbaha wa kulla man ya'tana biha aw aana ala tahsiliha amin ya rabbal